baatu wird ci la bokk te baatu wird baat bu bees la ci diine yàllaa ko yonentam waxuñu dara ci wird maanaam baat bi laa wax nag baat bi jëmmi baat bi benn xadis bu baatu wird rot amul benn laa war benn xadis boo xam ne baatu wird tekki déggin gi ko sénégalais yi jàppee amut laa wax amut. bismillah barke borom Touba kon dégg ngeen kàcckat bii di Ibrahima Ruqiya nee na amul benn xadis boo xam ne nii baatu wird ñëw na ci di firi ñun niñ koy firee maa ngi nii ci musnad bu imam Ahmad boo ca demee ci volume 1 bi page 343 ci xadis numéro 220 xaddasana Ata bubnu Ziyad xaddasana Abdullahi yaxni ibn al Mubarak axbarana Yunus an Zuhri an Saib ibn Yazid wa Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utba an Abdirahman ibn Abdin an Umar ibn al-Khattabi qaala Abdullahi waxat balaga bihi abi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal yonent bi mu ne man faatahu shay'un min wirdihi képp koo xam ne nii dara ci saw wird dalaa rëcci da nga ko waroon a def defoo ko aw xaala min xisbihi wala ci sab dog min al leyli ca guddi ga fa qara'ahu ma bayna solaatil fajri ila zuhri nga mujj jàng ko ci diggante jullik fajar ba ca tusbaar ba ci diggante boobu fa ka annama qara'ahu min leylatihi dafa mel ni jàng nga ko ci sa guddi gi day mel ni daal dañ lay jox yoolu ko jàng ca guddi ga dangaa waroon a wérdi ci guddi gi moo xam naafila la moo xam lu mu war a doon nga daal di am gàllankoor wala nga fàtte ko wala defoo ko daal waaye ci diggante fajar ba tusbaar nga def ko ci dabaatal ko ci kon dañ lay mel ni def nga ko ca guddi ga yónnent bee wax baatu wérd ma ngi nii xadis bi isnaaduhu saxiix gis nga wa rijaaluhu rijaalu cheikhayni kon leer na nañ léegi nag yaa sosal yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nga fi ne dégg nga maam am nga xarit buy naaw nit ñi nës-nësal ko mu jàll waxoon nga fi ne garabu poftan benn mala du ko lekk ñu gis bëy yi du ko lekk nit ñi bàyyi nañ ko mu jàll tey nag yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fenal diine lislaam nga fenal léegi nag dañuy xool ndax da ngay génn tuub wala da ngay rëy rëylu Roqaya bàyyil di wax ci diine ji te nee nga ñun ñooy wax baatu wird dama nekk bi yow boo ñëwoon ne toog ñu ne la looy def nga ne damay wird loolu terme la boo xam ne suñ dëkkandoo yi ñoo koy jëfandikoo damay wird suñ dëkkandoo yi ñoo koy jëfandikoo mooy suñ xarit yi ñaareelu kàcc bi mu kàcc kon moo ngi noonu nee na baatu wird ñun ñoo koy jëfandikoo maanaam ñun la jublu ci gaam yi daal léegi maa ngi nii ci Majmuhul Fatawa bu Ibnu Taymiya volume 23 boo ca demee page 130 xanaa Ibnu Taymiya bokkut ci sa gaañi waso ila laaj nañ ko moom Cheikhul Islam an imraatin ci ak jigéen goo xam ne nii laxaa wirdun baat baa ngi nii de dafa amoon ak wird bi layli ci guddi gi tu solli goog moom lay julli fa tahjizu anil qiyaami fi ba'dil awxaati mu daal di am ay jafe-jafe ay lottu gàllankoor ci jug maanaam jug taxaw ci lenn ci waxtu wi fa xiila lahaa ñu ne ko inna salaatal qaa'idi naka jullik aji gapparo ji kiy julli di toog ala nisfi min salaatil qaa'imi xaaju julli kiy taxaw la maanaam yow mi julli di toog xaaju kiy julli di taxaw ngay am bu dee moom 10 la am yow mi julli di toog 5 ngay am fa hal huwa saxiixun ndax loolu wér na fa ajaaba mu tontu naam saxiixun an nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu koy wér na jóge ci yonent bi annahu qaala yonent bi moo ne salaatul qaa'idi ala nisfi min salaatil qaa'imi lakin waaye nag ida kaana aadatuhu annahu yusalli qaa'iman bu dee aadaam moom ki doon julli day julli di taxaw wa innama qahada li ajsihi waaye nag tey dafa toog dafa gàpparu parce que dafa am gàllankoor dafa lot fa inna laaha yu'tihi ajral qaa'imi yàlla da koy jox yoolu ku taxaw de parce que lott gee tax dafa am ngànt li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxi li yónnent bi wax ne iza marida al abdu jaam bi bu feebaree aw saafara wala mu tukki kutiba lahu min al amali ma kaana ya'maluhu wa huwa sahihun muqimun yàlla da koy bindal ci jëf lam doon jëf ba mu nekkee di wér am wér gu yaram wala ba mu nekkee di toog booba tukkee gut maanaam bi nga tukkee yool biñ lay bindal booy jëf ja nga daan jëf ba nga tukkiwut ba nga feebaree yool biñ lay bindal mooy yool bañ la daan bindal ba nga feebarut falaw ajaza an salaati kulliha bu dee dafa lottu ci julli gépp li maradi ngir feebar bu mu feebar kaana laahu yaktubu lahu ajraha kullahu yàlla da koy bindal yool bépp parce que feebar bee tax nag li ajli niyatihi ngir yéeneem jum am wa fi'lihi bi ma qadara ak jëfam ci kéem kàttanam yéene na
te fi mu toll rek la jëfee dafa feebar nag bi ma xadara alayhi fa kayfa iza ajaza an afaliha léegi nag naka bu dee nag daf ko tële ibnu taymiya lii sax ñoruma mais baatu wér bi nga ne ñun ñoo koy jëfandikoo taalibe ibnu taymiya dañ ko daan laaj ci fataawaay yi te booba xanaa ñun nag juddooguñ waaye booba sax tasawoo ngi fi de maanaam billahi waa ji moo ñeme yàlla léegi kaay lijjantil ñu lii wala nga tuub rek wala nga dugal ko fi nga dugaloon ne am nga xarit buy naaw wala am na garab goo xam ne nii benn mala du ko lekk te mooy garabu poftan ñu gis ay bëy du ko lekk te man am naa waa joo xam ne nii maataam la nekk nee na ma nag yi dañuy lekk poftan yaasal jalaali wal ikram ma ngi nii de bu dee nii muy fenee ci diine ji di ko fenee ci hadis yi noonu lay fenee ci roqee gi muy roqeya képp ku mu wax ne mën naa laa faj wala jox ma xaalis ma defal la nangam xamal ne yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk yaa ngi jàpp ci concal koy daw jërëjëfe borom Tuuba. leneen li ci des nag mooy li mu wax ci askane nit ñi wutal leen ay tur kii wahaabi la kii nangam la kii salaf tur yi nga xam ne nekkul turi sharia ahlu sunna wal jamaa ñoom dañ ko tudde seen bopp kon tudde gi ñu leen koy tudde day dugg ci biir diabolisation bi nga xam ne moom ngeen doon wax loolu moom lu leer naññi la waaye nag juyoo na ak li lislaam sultaane at tanabus bil alqaab alquran da ko te tanabusu bil alqaab nit ki lim bëggul ko tudde bul ko tudde gannaaw bi gis nañ yenn njugub yoo xam ne guddi rek la ñuy jóg njugub mooy picc moo xam ne guddi rek lay jóg di dox ay soxlaam. bismillah barke borom Tuuba nit koo xam ne loo wax rek la lay weddi ma ngi ci sa wet te la lay weddi kat yaa koy wax de nga ne nit ki lu mu bëggut kenn waru ko woowee te kenn woowewu leen wahabis de ci seen téere yi la nekk yàgg nañ koo leeral dañ cee sonn tey yow mi doon wax loolu ngay wooyee ay nit ay njugub moom kat moo bëgg ko woowee. yenn njugub yoo xam ne guddi rek la ñuy jóg njugub mooy picc moo xam ne guddi rek lay jóg di dox ay soxlaam. wër na yàlla kii damaa yaakaar ne addunaam day bëgg a jeex daal seetal lii rek jërëjëf borom Tuuba. waaye duñ tudd sa tur yow man sama àdduna benn yoon laa ci mos a taf photo nit di wax ci moom te bi ma paree dama ko rëccu benn yoon laa ko mos a def te loolu yàgg na temps yi TikTok di doog a xew waaw ñun yarawuñ ñu noonu formé wuñ ñu noonu. maanaam gis nga li alxuraan di wax naan muzabzabiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay maanaam boo jàpp boo gisee boo bëggee comprendre signification aaya boobu rek mooy kii yow bërki démb laa fi taf nga jël soldaaru Serigne Touba def vidéo wam di ko moke di ko reetaan nga ni yow mosoo taf kenn te loolu bërki démb gii la souvent ji maanaam di leen seet yàlla ci la ngeen def maanaam kësëbt yi bàyyi leen ko munaafixiin gi bàyyi leen ko maanaam bu ngeen bëggee jàngale wax leen dëgg maanaam bëgg ay client wala bëgg ay élèves yu ndaw mbuuc seen mbokki bride yi seen doom yi ngeen jël di leen formé loolu suñu yoon nekku ci mais ngeen teg ko ci dëgg daal ngeen wax dëgg te yàlla tax yow yaay wax di weddi sa bopp chaque jour quoi noonu de Dieu. salaamaaleykum wa rahmatullah yow ma arafa ba xëy mooy doon tabaski yow ma arafa ba xëy mooy doon tabaski te yow ma arafa mooy bis bi nga xam ne waa Makka ñu ngi koy taxaw arafa léegi kon nag ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne alxames la ñuy tabaski te ku ne xam ne ni yow ma arafa àllarba la wala boog nu tudd talaata la ko waa Makka taxaw ñoom ndax dañuy ànd ak waa Makka bu waa Makka di taxaw yow ma arafa ñu woo suuf boobu xëy ci àllarba ji continuer seen dëkk seen yooyu ba ca ginnaaw suba ñu doon tabaski ci alxames ja ndax loolu la ñu def ab laaj la boo xam ne ñu bare ci nit ñi ñu ngi koy laaj jàppe ko problème d'abord dañoo war a xam ne yow ma arafa ak tabaski dara jotewu leen dara jotewu leen kii ak jaamu yàlla ak boppam la ci aw waxtu wuñ koy def kii di ak jaamu yàlla ak boppam ci aw waxtu wuñ koy def maanaam yow ma arafa ak tabaski dara jotelewu leen kenn ku ne ci ñoom ñaar ak jaamu yàlla la ci waxtu wuñ koy def te sax ki ñu sant mu taxaw arafa kooku tabaski wóoru ko maanaam bu fekkee woor gi kii taxaw arafa moom kooku lu woor kenn sant ko mu woor dañ naan sawmul arafa li xayril xaaj ñeen ku dul aj la ñuy wax
ñaareel bi kooku tamit tabaski woo ko waaye la muy def nañu ko tuddee hadiya kon yaakaar naa jàppale leen moom naan yow ma arafa ba ca suba ga moo war a nekk tabaski déedéet loolu moom ñu dara ñoom ñaar amuñu benn relation avant ñaareel ba bis bi ñu woorloo ñun kooku du bis bi waa Makka taxaw déedéet akay mën naa nekk bis bi waa Makka taxaw waaye ci condition mooy waa Makka dëppoog suñu juróom-ñeenti fan ñun tisu sil xijja la ñu woorloo dëkk bu ne tisu sil xijja muy juróom-ñeenteelu fanu tabaski fa ñoom mooy seen yowmal arafa bis boobu lañ leen dig lañu woor ko mais bu ñu wooree beneen bis ngir nattale ko kooku wóoruñu tisu sil xijja moom wóoruñu juróom-ñeenti fan yi nga xam ne moom lañ leen woorloo ndax yaani ixtilaaful mataali am moom day continuer ba léegi moo tabax dañ koy considéré ba léegi muy loo xam ne mën na ñàkk la xëy sa kon xulaasatan dëkk bu ne seen tisoo seen xijja mooy seen juróom-ñeenteelu fan ci tabaski lañ leen woorloo waaye topp lañ lewu leen ab dëkk boo xam ne xëy na am na fukki fan déedéet te buñ ko defee ñoom wóoruñu lañ leen woorloo ñaareel ba nag dañuy wax naan waaw yow mën a arafa lañ wax te waa Makka sin bi bu fekkoon jamono ji waa Makka di taxaw arafa la ñu woorloo kon ñun guddi lañu woor maanaam bu fekkoon jamono ji waa Makka di taxaw arafa la ñu woorloo kon guddi lañu woor taxaw arafa mi ngi nekk ab diggante ginnaaw takkusaan ba timis parce que bu timis di waaj jot ngay jógee foofu dem Musdalifa comme ni ñu ko jàngale ci téere xaj yi diggante takkusaan timis diggante boobu nga xam ne ña ngay taxaw arafa ca Makka foofu day nekk guddi fii suñu réew yi kon wóorloo wuñ ñu jamono ji ñuy taxaw Makka wóorloo wuñ ñu bis bi dëppoo ak ñoom waaye liñ ñu wóorloo mooy tisxu dil xijja juróom-ñeenteelu fan ci yoru tabaski dëkk bu ne nag seen juróom-ñeenti fan bu fekkee Sénégal dañoo jàpp ne xëy na juróom-ñeenti fan tabaski mooy àllarba kon àllarba mooy seen yowmal xarafa àllarba la ñu war a woor moo xam waa Makka taxaw nañ démb taxawuñ démb loolu moom yaani seen yoon wóoru caa nekk ñaare waaw ñi wax tamit naan tabaski ba xëy moo war a nekk yowmal arafa ñooñu moom li ñuy wax tëj man tabaski yowmal arafa juróom dara ñaari jaamu yàlla lañ kenn ku ne ci heure la dafa am waxtu am yaani zaman ak makaan comme surtout yowmal arafa moom dafa am zaman ak makaan waaw zaman bi mooy ban mooy tisoo sil xijja makaan bi mooy yaani makaanul wuquuf te mooy Makka waaye hada laa yuassiru shay loolu moom du def benn jeexit ci dara ci leen hakaza barakallahu fiikum abonné leen